Aboubacry officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. ndax xoolal lii ñuy wax TikTok waxuma la sax gone waaye mag dong mën naa sànq ak dundam muy géej mbambulaan goo xam ne si du mas a fer lu jàll la leen ñëw lu jàll la leen ñëw lu jàll la leen ñëw waxtu wi di jàll waxtu wi di jàll waxtu wi di jàll ba nga jékki-jékki rek ne maa ngi ci 4 heures ci guddi gi te yëgoo su fekkoon ne ngaa yor jikko alxuraan bala nga caa jàng lu man ñaari waxtu rek seytaane ñëw ne la doy na waay daal lay gëmintu nga gëmintu mais boo yoree portable dugg ci biir TikTok wala nga dugg ci YouTube mën nga caa nekk ba ay 4 heures ci guddi doo ko yëg yàlla buñ la ber nga nekk ci nga nekk ci pantre seen biir kër maa ngi koy wattali ko wajur yi nañuy bàyyi xel seen doom yi. dama mos a yor ab portable dama ko nangu ci jenn jigéen ma nangu benn portable ci jenn jigéen ma yor portable yi gis nekkate ma mi ngi ci ay mi ngi am groupe yu bari yoo xam ne maanaam amu ci benn groupe boo xam ne buñ mën a tagg la may gis benn xale bu góor boo xam ne si xam naa ko muy envoyé jigéen jooju ma nangu portable mu koy envoyé ay message comme man bëgguma wax ak moom mu may xam ma daal di bind ne ko danga may woo xam nga day defe ne kon xale bu jigéen moo ne ko danga may woo dañuy sawar mu daan may woo ma ne ko asalaamaaleykum mu te ab jàngkatu alxuraan la est-ce que mokkul doon sax lii ngeen mokkal muy alxuraan su fekkee ne xamu leen li muy tekki man koo jëfe dul dinañu leen dara yatlu alayhim ayatihi mooy li ngeen toll wa yuallimuhumul kitaaba wal xikma mooy li ñu war a topp muy marxala boobu moytu leen kon portable yi moytu leen portable yi xale yu tuuti ngay gis ci internet bi seen itte yëpp ñu koy jeexal ci loo xam ne amu leen benn njëriñ ay gone yu tuuti di soxla ay vie ay gone yu tuuti di soxla lan ay vie ndax lee mën naa am ñu lu am jël luñ jël def seen poos loolu nag su ngeen leen xoolal amoon na fi gone gu tuuti goo xam ne te yàlla dogal na sax léegi mu loolu nekkatu ci bopp bi maa ngi jàkkaarloo ma jamono ji dañ ko daan jël nii di ko jël muy am muy def noonu fàtte na ko sax xam naa ne biñ ko indee ci daara ji ba mu dugg ci biir maanaam lëggum daara ji la fàtte loola waaye bu fekkoon dañ ko bàyyi ci jamono jooje kon moom ku garaaw lay doon ndax nit ñi buñ gisee nga am talent tuuti rek dañ koy exploiter bu fekkee da ngaa mën a toppandoo Cheikh Diop ci misaal dañ koy gaaw exploiter loolu au lieu que nga mën a toppaloo Mahmoud Khalil Xosari ñu la cay dimbale wala Mouhamadul Baas ñu la ciy dimbale ndax kooku sëfu leen lool mais dañuy xool koo xam ne jàpp nañ ne ñu daal di exploiter lool yàqal la li nga amoon ci wàllu mawhiba ñu jeexal ko ci leneen loolu amul benn njëriñ